mbokk internet yu Seneb TV seneb.com ak Seneb rajo ñu ngi tam Meetar Elaas Juuf nekk président du parti PTP président maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Diallo Diéry. si anam yi la gisee tey wute na ak yeneen anam yi la daan gisee ñu gis la en mouvement nga solu tamit sol ko boo xam ne nii day war a nekk kuy tàggat sa yaram nga la moo waral anam yi nga ñëwee tey. waaw xam nga dañ ni dina tuuma dafa baax. bëgguma sax wax bëgguma tontu koo nga xam ni ñuy wax Baara Ndiaye taxaw ci benn télévision ni man damaa daanu ci douche laa man dama daanu sama nawle douche laa daanu amul important loolu moom yàgg na ma yàgg na ma saaga sama yoon ci loolu parce que man du ma moom du man mais nee na li may métti mooy nee na damaa dama daanu ci douche en tant que douche dama daanu sama nawle laa daanu damm du ko neex dama wax. man duma moroomam waxuma ak moom sequma ak moom ndono sequma ak moom jigéen sequñu dara waaye mu ngay singili waaye loolu nañ bàyyi ba ci kanam mais li ma bëgg a wax sénégalais yi samay mbokk samay militant samay am di jàmm ñi may oo suba ngoon depuis ñu dégg ni damaa damm kooku ñuy wax Baara Ndiaye wax ko ma di leen yëgal nii président Elaas Juuf président PTP dara jotu ko mu ngi sant yàlla bu baax tey waa Seneweb ñu ngi nii ñëw doon ma laaj ndax damaa damm pour ma woon leen ne dara jotu maa ngi nii di def ay mouvement sax gën a jàpp forme macha allah alhamdulilahi rabbil alamina di sant sunu borom bu baax yéene néeg la borom a ci fanaan Alaaji Juuf mii ñu yéene lu ne dara jotu ko sant borom nag sant bay du kat pour parler comme Cheikh Béthio Thioune sant suñu borom bay dukkat bay fecc bay yëngatu bay tëb kon seen leader mu ngi nii seen président mu ngi nii seen doom mu ngi nii seen am di jàmm mu ngi nii seen xarit mu ngi nii gën a dëgër këcc macha allah dara mënu ko yëngal dara mënu ko xooxatal dara mënu ko yàq jërëjëf. mais maître lan moo tax besoin wu tontu yow yàgg neen la wax ay mbir lan moo tax besoin wu nga feeñ ci anam yi bëgg a tontoo si anam yi. dama sonn ci appel yi xam nga bëgg dafa metti ñi ma bëgg. ñi bokk sama parti ragal ni seen candidat seen responsable politique seen leader dafa daanu ba gaañu ba damm ni ko Baara Ndiaye waxee te man daanuwuma rafuma yëngatuwuma maa ngi nii di sant suñu borom waaye Baara Ndiaye moom mooy Baara Ndiaye rek waaye lii dina tax Sénégalais yi xam ni Cheikh Baara Ndiaye boobu yow wax fajri fen rek mooy liggéeyam moo tax ma naa ko tontu nag ndax nit ñi am jàmm. ñi jaaxle ndax sa mbokk bu ñu ne dafa daanu damm dañ ko oo seet nu mu def ñëpp may oo dama sonn ci ote bi ak ñi jaaxle Amérique France Italie Kédougou Podor partout dans le Sénégal militants yaa ngi jaaxle foo ni seen responsable dara da koo dal ba ñu tiit ndax réew mi léegi dafa yàqu waaye man yàlla laa gëm ci moom laa làqu tax ragaluma dara kurul yàlla nag te lu yàlla neen la voilà. plainte bi nga doon annoncé contre moom nag. loolu dina ci wax après tey ji demante rek moo tax a jóg wan leen ni sa waay Baara Ndiaye Sénégalais yëpp dañu xam ni fenkat bu rëy a ngi noonu fenkat bu rëy a ngi noonu soskat bu rëy a ngi noonu nee na dama daanu ba dam maa ngi nii de fan laa dama ci ban tànk ci ban loxo ban tànk moo dam ban ci ban tànk moo dam ban moo dam xam nga maa ngi en grande forme kon na sa xol sedd li laa leen bëggoon a wax. mais ñoom tam mën nañoo wax ne maître est-ce que damul ba wér parce que maître gi jot nañ ko gis. waaw mais dama ba wér kañ la wax dama bi man de dafa dëgg maa ngi sant yàlla. mais maître si beneen awal lan ngay wax sénégalais yi. pour le moment parce que am ñu am beneen jàqare lan nga leen di wax. nañ seen xel dal dara jotuma jàmm rek sant borom bi bay fecc sant borom bi bay dukkat sant lool nag dégg lool nag
jaamu suñu borom lool nag di ko sant di ko santati am mbégte lool nag. dara méttiwu ma. mais est-ce que nekkoo di daanu si yenn pièges yi parce que gëjoon nga wax ñu wax benn mbir nga jën wax est-ce que nekkoo di daanu si yenn pièges du piège yéen a ñëw say sama kër pour seet